fait lël bu mun na wax ne lël bu am solo la bi nga xam ne préfet ak sous-préfet yi ak maire yi ak yeneen structures yi les OCB ñoom ñëpp ñëw nañ API pour que ñu waxtaan ci yan disposition lañ war a jël ngir que ubbite école bi war a am le 2 xale yi mën a jàng ci condition yoo xam ne répondre na ak niñ koy xaaree donc loolu dana permettre ñun kenn ku nekk mën a jël engagement je dis que engagement bi warul doon engagement boo xam ne engagement tey lañ koy jël pour le 2 rek mais dafa dul engagement boo xam ne comme ni nga ko waxee day pérenne pendant toute l'année jusqu'à ce que ñu ne examen yi pare na chaque jour liñ def dañ ko war a defaat donc loolu nan lañ koy waxtaanee ak nan lañ ko defee loolu daal moo waraloon préfet woote pour ñu waxtaan ci loolu et on est vraiment content de cela et je crois que li ñu décidé fii bu ñu ko appliqué à la base on pouvait vraiment atteindre notre objectif. En fait li ma wax léegi rek moo di ne sax waruñ toog sax di xaar kenn mbir la boo xam ne collectivité territoriale am nañ ci responsabilité bu rëy mais à commencer même les élèves am nañ ci responsabilité les parents d'élèves am nañ ci responsabilité xeex la boo xam ne du xeex boo xam ne kenn mooy dóor mais ñëppay dóorandoo. collectivité territoriale li ñu mën mooy indi ay bagages alcool gel masque lave-mains ainsi de suite mais xale bi départ ci këram papaam woo ko war a sensibiliser xamal ko ba yan comportement la war a am këram ba ca école ba maître bi jàngal ko ban comportement la war a am école ba këram. je crois que moyen bu ñu mën a am te sensibiliser ñu élèves parce que feebar bi nekkul loo xam ne da nga koy fekk ci école ba jël ko yóbbu ko ci kër ga ca mbedd bi nga ko mën a jël ko yóbbu ko ci école ba donc loolu vraiment kenn ku ci nekk bu defee la mu war a def. te ñun à notre niveau ni ma dégg sama collègue maire yi waxee ils vont prendre toutes les dispositions nécessaires pour que vraiment ñu jàppale leen ba lépp lu ñu war a am ci matériel ñu am ko maanaam xale yi mën a jàng à temps. En fait maa ngi wax ma ne budget kenn ku ne defaroon nga sa budget mais yàlla def na budget dafa am volet fonctionnement ak volet investissement mais tey waxuñ affaire investissement mooy affaire tabax je crois que bu ñuy wax wér-gu-yaram ak nit ñi danañ dundam du ñu dund kenn amul prérogative jël xaalis di ko def ci investissement donc ci fonctionnement ci lañ nekk maintenant fonctionnement boobu état yombalal nañu virement yi. pour que ñu mën def virement de crédit avec les bureaux boo xam ne dafay jël ci Covid-19 et là may attirer attention suñu mbokki maire yi parce que su problème amee jaaxle am nit ñi ñëpp ci saafara jaaxle bi rek la ñuy wax waaye gis nga bu ñu ko saafara ba pare est-ce que comment combien rek commencé ñëw nuñ ko defee dugal nañ ko lekk nañ xaalis bi ce qui fait que lépp luñ ciy def nañ ci ànd ak comité communal yi nañ ut des preuves à l'appui nañ ut par kii yu leer ba bu ëllëgee su liy passé fu ñu la tegee. nga mën a teg ay kayit ne lii de man ak suma conseil communal ñoo ko defoon dépense bi lii la woon facture yaa ngi nii diw laa ko jox numéro téléphone yaa ngi nii numéro carte d'identité yaa ngi nii loolu daal ku ko prévoir tey bu subaa dina la indil problème. adduna bi changé na ñun bu ñu changé wu it adduna bi changé nañ je crois que kuy déglu média yi di xool xam ne doxalin bi changé na industrie yi bu daan am téeméeri nit amatul sax ñaar fukki nit mbir mi yëpp soppeeku na maintenant beneen dund la nit ñi commencé waat dund ku toog fi nga toog nag. jàpp ne la amoon rek moo am yaa ngi dox ci erreur te laa mooy profité di wax ne sax war nañ mën a xoolaat sax suñu dund ñun ca kër yi nan la lañ daan lekk ak lañ daan dépensé ak lañ daan yàq ak lañ daan yóbbu ci ren est-ce que jotut nag ñu xoolaat ko ndax OMS mu ngi taxaw ne xiif mu ngi waaj a nuyu ci Afrique ndem nag ñoom seen gis-gis loolu la te loolu yàlla bu mu yegsi ñun nañ waajal suñu bopp ci li ñuy am ñu koy saytu ñun ñu dëkk ci àll bi nga xam ne mbayteef la ñu am li ñu bay ñu mën ko aar ba nga xam ne bu ëllëgee lu mën a amit dañ mën a xam naka la ñu jëfandikoo ba mën a jàll ba yàlla mën a indi leneen donc loolu ñëpp dañ ci bokk war ci mën a jàpp bu baax a baax a baax. bon kàddu gi yëbbal gi moo di remercier vraiment média bi ci li nga xam ne gis naa ne man ñu ngi koy def ci wàllu mbas mi nii ndax am na ñoo xam ne tey mënuñ dem seen kër yi waaye am na rajo bu ñu mën a jàpp bu leen ak ñoom wala ñu jàpp YouTube am fu ñu dugg mu wax leen li nga xam ne mooy xew ci àdduna bi ba ñu mën ko ragal ndax mbir boo ko xamul doo ko ragal mbir da nga koy xam soog ko ragal et may wax it di yóbbal ne ñiy wax ci rajo yi naan wala ñiy wax ci beneen mbir naan feebar bi amut lillahi wa rasuli nañ jàpp ne lu am la te mu ngi jeexal doomu aadama yi ci loolu nañ jël matuwaay yi ñu këru docteur yi wax tey déglu rajo yi ku mëntu dem génn nit nga jël sa rajo teg ko sa nopp lu ñu wax nga dégg ko nga seet la doy nga dugal ko maanaam nga dugal ko sa nopp loo ca xamut nga seet ku la ko waxal nga laaj ko téléphone ñu laaj nga wax ñoo kii la ko maanaam ñoo waxal la ko bu baax ñu leen di gërëm bu baax leen